allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Modou Maram. waaw. Cissé. dégg nga li nga wax de. ma ne Modou Maram na nga def Cissé. maa ngi jàmm Cissé. mbaa yaa ngi ci jàmm du Cissé Diagne la Kéba. waaw Cissé la laay wax rek bu ma sonal waaye. ah lu tax nga may wax Cissé. neex ma. waaw wax nga dëgg na ngeen def. ay doyal naa ci. waxal li may laaj rek. wax nga dëgg yéen a ci jàmm. Modou xanaa da ngaa génnee Ndakaaru sa baat bi de sensé na tey. kaar bëri kàlla kaar. non du keesoo kaar dama gis boo nekkee Dakar sa baat bi nu mel ak boo demee si xàll bi de baat bi day xaw a kii wala yaa ngi Dakar. man joguma ci xàll bi. ah. joguma ci xàll bi de. de xàll bi kenn jogut bi man mi joguma si xàll bi damay dem di ñëw comme yow rek. yow foo dem. Modou. li ma taxaw wootee dama dugg si démb bi réew mi. allo waaw. dama dugg si démb bi réew mi. allo. maa ngi lay dégg. waa kay damaa dugg si démb bi réew ma gis benn bool boo xam ne dañ koy def muy cere ñu boole ko ak mbët. waaw waaye ma gis photo bi nag ki ko dugal xool naa waaye turu Modou Maram laa si gis te man démb bi réew benn Modou Maram laa si xam. waaw Modou Maram. waaw maa ngi ko dugal waaw. waaw Modou yow tamit tey ngaa jox nit ñi xaw a ci Modou. mbëtt ak cere. waaw déet mbëtt ak cere Modou ñun kaw gi lañ dëkk am na yoo xam ne soo ko defee est-ce que doo yàq da mbëtt ak cere mbëtt nga wax de. waaw. mbëtt liñ koy boole. déet du keese luñ koy boole Modou yow tamit am na loo xam ne yenn lekk yi bu fekkee te yaa si dëkk kaw nga taxaw génnee lii rusuuti dara ragalooti dara génnee ko na ko dàng boole cere nga boole mbëtt daf ko si laawa maa ngi jot sa baabu li nga xam ne xamul dara mu naan ma mbëtt da bu amoon ñeex lay gën a neex cere. waaw yaa xamante dara tax ñaan te bon te da xaj. luy lool. waaw ndax boo ma waxee naan ma ndax xamul la dara lu ci rus cere ndax présenté ko ci biir rus. waxuma cere de présenté waaye Modou waxuma cere présenté ko dañ see rus de waxuma la loolu de dama ne ndax mbëtt mi nga jël teg ko adduna yow da ko seetaan ñu ne cere ak mbëtt ñu ne fu mu jógee Saalum loolu tax ma wax la man Saalum laa génn golo gudd loo si laal borom yokk loolu moo tax ma lay wax ne ma ne ndax bu démb doon tey da nga ko dugalaat. bu sax fanweeri mbëtt dugal ko tey. ah. waaw su ma amoon tey fanweeri mbëtt. waaw. fanweeri mbëtt yëpp ma teg ko ci cere ji. yow loolu lu nga jëlee si internet bi la wala lu nit dund envoyé la ko. ah déedéet maa ko tiim tey nga naan envoyé te waaye maa ko tiim foto ko. maa yow yaa tiim cere ji ak mbëtt mi nga tibb sa loxo de moo Dakar nga jógee barki démb di. waaye léegi ba ci lan. déet mën ngaa jógee Dakar démarche àll bi tiimaat cere ak mbëtt da lekk móot. mbëtt xam nga lu ko taxoon a jël. loo dàq cere ak mbëtt xamut. ah. loo dàq cere ak mbëtt ak lu ko gën a xamut. déet man kay lu ma wax ji du loolu de léegi boo ñëwaatee nit ñi da la gis ne Modou Maram moo lekk mbëtt ma xamul leen loo du mënoo see sëgg daal. maa ngi yongaat sax genn kañ su ma gisee danaa la ko yónnee. ah déedéet man doy na sëkk man waxuma la loolu sax xam nga man li ma jaaxal si démb réew mi man dafa am ñoo xam ne daal li ngay faral di xaw ma manqué xaw ma cëkk xam nga tey man maa ngi ciy kaas woote naa. ba dama la laaj baawul mu ne ma Modou Maram mu ne ma yow daal. mu ne ma mbëtt na bu amoon ñeex da lay gën a. déet mu ne ma mbëtt bu amoon ñeex. mu ne ma cere ji Modou Maram bu amoon ñeex mbëtt ak ñeex ak cere muut. fañ ko naan sax fañ ko naan ndax ñeex moomu dafa baax ci sa liquide bi doo tooy ci nawet bi. ñeexam mbëtt bi yéen a ko tiim da naan mel ni kuy naan seen boisson wala kuy naan kap. waaw comme supp naan ko ba pare da ko sotti mu ci cere ji. déet waxuma la loolu de yow mbëtt bi yaa ko dugal cere mbëtt yow yaa ko dugal. waaw. ah Modou teelut de. déedéet mbëtt kay boo déggee ma wax la man mbëtt ñu ngi ko xamaan buñu demaan bay gasan gerte ba sunu yi dafay ñëw si lañ naan xam mbëtt. waaw loolu yëpp am de waaye bii am teewul moom bii moom moo ko jàpp. ah mbëtt moom boo xoolee si kii bi moom xaw naa ngàdde waaye li ma si dama yaagoon dee teel na wala nawet bi yegg na foofa. nawet bi moom doo joxoon dara nawet bi daal lu mën a xam jarul dama lekk nga wër de nawet bi daal du nekk su mu xam yow du yaa koy xam yow ci Modou Maram Thiar. waaye xam nga tamit Modou dañuy waxtaan man démb am na ku ma woo. waaw de waxuma la yow démb am na ku ma woo am na ku ma woo mën naa la envoyé vidéo bi mu ngi doog a commencé ruuj mu ne Dakar la nekkoon mu ngi doog a ruuj mu ngi doog a commencé garage waaye du kees nit ñi dama lay wax sax waaye nit ñaa ngi may wax Modou ku gën a jege gën a yeey ma ne gën a jege gën ma ne gën a jege dagg sandaani gi laa def waaye gënuma laa jege ceew de waaye gën a jege sa dagg sandaani gi ak dog sa dundal bi de laa gën a jege ceew yow xanaa déggul Alaaji Amadou Gueye lu muy wax si démb réew mi
képp koo xam ne yaa ngi dox sa dox bi waaye yow booy dox nooy doxee yow. suma bopp baa ngi faree kaw suma tànk yi faree si waaye dana dagg sa jobul. déet waxuma la loolu de dama ne gën a jege gën a yee nit ñaa ngi foto seen tool yi dama woon xam na ñoo xam ne ku ma woo démb mu ne day jiyaat. daa faroon ne la ma ne su ma jegele kay mooy leexal naa ne rek. waaw waxuma la loolu dañuy waxtaan dama ne la bu dee yaa ngi ci àll bu dee jot gi may na ko boo génne tuuti mën ngaa filma nga wan ñu xool ba xam fan la seen nawet bi toll. waxoon naa la fii ne li ma mën a wane ci yow mooy juutal la war la def riblu do joxal la sa taay di la gëm. waaw d'accord naa waaye li ma la mën a wax daal si gàttal démbi réew mi da ngaa nekk suñu ndaw ñun te yow ñaari mbaxana nga fa sol. benn mbaxana démbi réew mi la nekkuma sa ndaw boo mën a démb réew mi d'accord yow nekkuma sa ndaw nekkuma sa mag newuma sa jóor yi newuma si tous. te loo xam ne man kay ci nawet kon Lalla Amadou Gueye da wax noo ko déggee yow. ay Amadou Gueye waxu dëgg di ak moom am ma nga ne la propagande rek loolu du dëgg. waaw Modou de yaa ngi wane ne yaa ngi Saalum ku dégg sa baat bi ni muy waxee ni yaa ngi wane ne yaa ngi Saalum yow nga yaa ngi jàmm. kaar fa nga bëggoon mën a jaay. fa nga bëgg a mën a jaay. di yàlla tere loolu xay lu ko nit a bëgg la nit waxuma léegi tamit beneen laaj bi nga xam ne moom laay tëjee ñu bëri tamit dañ may woo na ma fan yii suuti dafa xaw a wow ñoo xamul si noor dañ nekk ak si nawet yegg si na si yéen. xaama ci dara. man moom nit ñaa may woo dama wax seen soxla. nit ñaa may woo dama wax seen soxla. waaw man xaw ma la te doom moo laajee waxalu ma la. ana yoonu kii te nu mel yoonu fii kay moo seen tool yi foofu. xaw ma nu mel. lii de wax dëgg yàlla mooy de nawet bi de ba ma dóor ma la si laaj di dara. lii dafa bëgg a métti. waaw déet na xamula jom yow amula jom di. yow kenn noonu naa leen nawet bi fekkee laaj nga ma si dara loo xam ne man yow xam nga ko ci man mooy man ay dukkal na ma rek. amula jom ba seen nga def ruux day jéemaat foo laaj da doo ko am. waaye mbët te ba ngeen ko paree amul kenn kii xelu kenn tee Modou mbët daanaka ak comportement am lu mel ne ba ngeen paree xel teew ba ngeen ko lekkee ba pare tamit. suñu xel ndax tee na wala tee. de dama laaj ndax ba ngeen ko lekkee ak mbëtt laaw am na ñoo xam ne buñ ko tiimee wala ñu gis ko seen xel day tee seen yaram yi ñëmul ko ma lay laaj ndax yéen defu leen dara ba ngeen pare yooyu leen guru yooyu leen si bopp. lan la. yàlla saa te bon. de dama laaj dama ne ba ngeen pare laaw yooyu leen guru yooyu leen si bopp seen xel teew. ma ne ki ñi na naan bu lekkee na ataaya bu lekkee xelam dana daj ataaya ki ñi ne guru bu lekkee bu amee guru dana ko yëy ki ñi ne bitik wala bu lekkee dana ko yëy waaye kër mbët àdduna yëpp da félicité nga naan ndax du ngeen ko tiimee seen xel teey. waxuma loolu de waxuma ba ngeen ko tiimee seen xel teey de dama ne am na ñoo xam ne buñ ko tiimee laa am na ñoo xam ne ñemewuñ ko mbët ay yéen nga mën koo tiim da ko lekk ba si wanawu ba mën koo tiim maanaam daf ko ndam mel ni yow ku lekk ay ginaar maanaam yow tiitat nu ma gisee mbégte nga si am yow su ma jumul mbégte nga si am. maanaam ginaar xam na ñoo xam ne sax duñ ko lekk. waaw loolu ku ne xam na ko waaye déedéet dama ne yow yëg-yëg bi nga am nu ko si dugal yaa ngi mel ni ku rey non xam nga boo dégg Modou ñun Saalum Saalum ne am na yenn yoo xam ne boo ko dégg démb da si bàyyi xel nit ñi ana asamaan si nu xayaati dam jëm na kaw wala wàcce ma ci tus nu mu mën a mel de sa ndaane gi dina la wumb alhamdulilah baax na.